xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Sall di ministre de la communication de la télécommunication et du numérique ginnaaw ba mu génnaatee publier waat liste média yi nga xam ne moom lañu reconnaître ci réew mi di Sénégal da cee boolewut média bii di Dakaractu si li ni mel nag waa Dakaractu génn nañ daal di tontu bu baax a baax kookee di ministre Alioune Sall. waa Dakaractu ne ministre bii di Alioune Sall depuis bañ ko tabbee ministre de la communication de la télécommunication et du numérique ba tey ci réew mii di Sénégal lenn rek moom mooy njugteelam te moom mooy jéem a xajatle média yu nekk ci réew mii di Sénégal ne kookee lu ko tax a jug moom mooy mu daal di fexe samp média yi nga xam ne dañoo daal di arranger gouvernement bu bees bu fi daal di nekk ba noppi daal di boddi média yi nga xam ne ànduluñu ak gouvernement bu bees bu fi daal di nekk wala ay média yu libre yi nga xam ne dañuy wax réalité bi. waa Dakaractu ne lu sabab bokkuñ ci liste média yi nga xam ne reconnaître nañ leen ci réew mii di Sénégal kenn mënu koo sukkandiku ci CV bi nga xam ne moom lañ laajoon pour ñu daal di koy déposer ne bépp document ak dossier buñ leen laajoon daal dinañ koy joxe ba mu daal di mot sëkk. donc ñoom ne buñ leen boolewul ci liste média yi nga xam ne dañ leen a reconnaître ci réew mii di Sénégal ne lu ñuy déranger régime bu bees bi rek moom moo sabab ñu daal di leen ciy boole waaye ñoom ne nag fas yéene nañu daal di génn ci réewu Sénégal dem ba ci beneen réew bi nga xam ne foofee liberté d'expression am na fa démocratie am na fa journalisme jox nañ ko fa cër ngir ñu daal di jël seen site bii di Dakaractu daal di ko fay samp ndax ñoom ne bu leen état bu bees bi jaayee doole bëgg wuñ seen loxo ba nag bëgg leen a jëlee ci milieu médiatique bi ci réew mii di Sénégal ne dinañ jël Dakar Buzzactu daal di koy yóbbu ci beneen réew daal di ko fay samp daal di continuer di wax ak sénégalais yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.